Dis-moi, tu connais Kounkandé? Mais c'est qui Kounkandé? C'est un sérigne qui est terre avec des yeux bleus. Il va harer la gueule tout de suite. Oui, c'est vrai. Quand il y a Kounkandé carré gueule, puis j'ai un bus qui part en France, Marseille, Hollande, Pays-Bas. Ça tombe bien, Poulo. Parce que moi, je veux aller en France. Je veux aller en Belgique. Am nga 50 000 francs tamit en Europe tout de suite. Fukki junni. Mais loolu du dara, Poulo. Si Poulo laa jëm dama koy rey soog a dem si Kounkandé. Ils vont me payer mes ñaar fukki junni. Poulo, où es-tu? Yow ak Kounkandé lay boole tegal seen xoon. Vous m'avez trahi, bande de connards. Boy Café Touba man xam naa li ngay kool nii laajal li mu bëgg laaj rek moo gën ngay kool fële jaay affaire seeti naas yow kay je vois bien que tu veux me demander quelque chose waxal rek moo gën. En fait, c'était à propos de votre voyage. C'était le jour de la Tamkharit, non? Oui, il faut demander. Man xamoon naa ne am na lu mu bëgg laaj tu voulais me demander quelque chose. C'est mieux que de rester là à faire seytaane waxal Kounkandé xaru dara ndekete yow da doon fenatan. Ah mais j'ai eu raison alors. Je vous l'avais dit, Poulo. Kounkandé rusukayam la xamul fu mu nek. Population bi aussi amna ci part de responsabilité. Jël benn kulul rek top ko ay mois. Té ñun ñëpp xam nañ ne limuy wax mënu ko def. Tu as parfaitement raison. Wax nga dëgg xaali gong. Moi et les autres sumu genre gi ñoo ko may dëgg muy fen. Ñoo ko may boos nekk fii naan Kounkandé ndekete yow day fen o fenat penal bolé. Je ne savais pas qu'il y avait autant de menteurs au Sénégal. Ay fen kess katch wax lu dul dëgg. Je te l'avais dit, mais tu voulais pas m'écouter. xajal ma. Bu leen ma teede. Poulo, où est Kounkandé? Ana Kunku. Alay Souz war si yase calme-toi àndal ak sa defal ndànk. Tais-toi, Poulo. Où est Kounkandé? Wax ma fan la Kounkandé dëkk. Je vais le tuer. Tas na sama yaakaar moom laa doon xaar mu xar géej gi ma dem Belgique. Alay Souz rase pistolet Mao fais doucement avec ton fusil rase le pistolet. Man sax Kounkandé laa doon xaar mu xar géej gi ma dem Paris seetaani Paris Saint-Germain ak Nice. nañu ànd ñu dem këram ñu tàndal ko parkaan ma jàpp bopp bi nga jàpp kii ñu tapp taadi. Mais Poulo, Kounkandé a menti, dafa fen. Quoi? Mais Poulo, c'est qui celui-là? Avec son fusil? Man la Alaaji Suluxu Njaay, ancien combattant. Alay Souz bàyyi tiir bi am war tiir war seet ancien combattant dox bi li wóorul alal seytaane la. fayal pistolet bii mu jël sumu jaas bii nga jël kuur moo gën a non violence ñu wër ko gis ko nokk ko bàyyi li nga def. Ok Poulo, ñëwal ñu wëri Kunku. voilà suluk léegi defal ndànk nañ dem buñ demee ba gis ko jaas bii laa jël mu cor ko foofu. defal ndànk Poulo avant nga koy gor même ma wër diw xeesal yi xeesalam yëpp laay sàcc jox ko sama jabar mu koy diwoo. waaye léegi bàyyi ma jël lamp yu bula yi muy def si bët yi lamp yu bula yooyu mu yóbbul ko sumu jabar dëkk bi mu bañ a nuroo kenn bët foofu mu rafet. Alaaji Suluk dem la ñaan rek sabu àll seen njot si mu woppam mi continue Kounkandé bàyyi ma jàpp ma noxal ko sama bopp ba mu puutu ba yem.